vraiment bon mi woddata hen mi jara noon tan merci père wiide vraiment ami mbatti hakkille moɗon merci père innode so jaari ni kala ko boni on gittan ɗumen ko moƴƴi ko ƴewnon ɗum merci hande yakar Goudiry e département Goudiry ko onon sukaɓe merci père min ñaagi on juutde balɗe e battande moƴƴe amin merci mi weltima merci père infiniment merci a jarama léegi Eli su fekkee dina amol ñu jox kii ni parole bi waaw ok waa léegi bàyyi ñu bàyyi la nga wax léegi waxal non yaa doon wax man duma mer yow voilà sa dictionnaire bind ñu ci mer am micro bi waxal vas-y voilà non nañ jël ku nekk ci ligne bi man yaa ma jàngal allo oui allo bismillah waa Das bismillah ma mi arta tan pour DG jimi haaldude seeɗa ko miɗo hettima Das voilà bon ko waaji ɓe mbiyata ko manam négligence o no ene woodi quoi ok par ce que an déjà haalno joguen haala urgence mbiɗa kala baɗɗo accidenté ko urgence mais kala nawɗo malade mum hôpital koko jaahli et pourtant tabal carte en wonno hôpital tabal carte eyi ana andi ɗum en DT aɗa andi tabal carte en hôpital to ngam iwi walla kadi wani en wonno toon waɗi ngal sos ko docteur Tall o waɗama fekke mbiɗa docteur Tall waɗi ngal sos tabal carte hôpital ɗum Goudirna fof ene gandi ɗum tabal carte en wonno kiren pour haalde to non Das dama bëgg nga wax dëgg quoi ay ko ay gonde wona ko télé boo dugg si beneen dabana damay dugg si beneen dabana so wonano wona gonga susani haala ɗum e kene léegi non am na walla amutoon kon Das xaaral léegi ñu wala nder history woni ko nder galle makko so jippimi galle makko yimɓe ko toon jahata récréation Das bul dugg am na yenn ay neɗɗo woto won naafige ko télé gonɗen yow Das ok c'est vrai peut-être que xam nga am na lu bëri loo xamante ni wala ñëw non andi non ko heewi hannde ko heewi ne haale Das miɗo hettima mais hannde ouais dama bëgg ngeen may ma yeggali rek waaw maa ngi lay déglu bu baax après ngeen analyser quoi waaw demal Das maa ngi lay déglu Das maa ngi lay déglu ak xel nag man li may wax waaw su fekkee amul man du ma woo télé Goudiry yëpp mu ngi may déglu dëgg la biir këram la biir kër docteur tabal carte en wonno hôpital hélas galle docteur Tall a aranno est ce que haalama a aranno waaw patient aran toon min ɗum waɗi yeesam Tall a woni welayo waɗi ɗum jigi a woni en garde c'était devant moi bàyyi mu wax ba pare neɗɗo so ari waaw neɗɗo so ari en addi malade mo sellani est ce que aɗa wawi wiide darde malade o tan mbiya oɗo non ki grawol demal o sugo non mais négligence fof no commencé fofu mo ne ko boy man duma consulté si ma ne kon fofu laa nekk day tee mais moi Das continue yow yaa gënoon xam loolu noonu demal Das continue yaa ngi dégg li ma lay wax foofu le seul infirmier étatique digne bi fa nekkoon mooy Major Ndiaye yaa ngi dégg li ma lay wax ñeneen ñëw nañu foofu ñeneen jaar nañu foofu noonu mais tey loolu noonu amu ko nañu wax bi Ndiaye lu mu doon négliger ça négligence boobu ça lu pire loolu moo amaat loolu man maa ko wax te Goudiry yëpp xam nañu loolu noonu négligence mu ngi foofu noonu ala mo nawa min ɗum waɗi yeesam wona tiɗi wona beti a faami ko bima ko wona nano wi neɗɗo so ari toon docteur salima ndadema yataw ɗigal lawdi ɗum ko Samba Guissé wima noon mais protocole boobu texte boobu yow sa boobu xam nga texte boobu man xam naa ko moom xam na ko xam na foofu noonu waaw kon moo tax la ñu wax hôpital bi xam na ko waaw Das continue rek moom na continue rek Das yaa na ne tacc rek na continue rek ne tacc yaa ngi dégg li ma lay wax waaw yaa ngi dégg li ma lay wax négligence ne ban bi ma ko nekkoon négligence mu ngi fa woon au niveau de la consultation ni nga fa nekkoon négligence bi lan la négligence bi lan la waaw da ngay ñëw nga fekk leen ñu ngi bolot carte benn malade nga indi ñu ngi carte laa la wax bi da ha ɗum hop maɗanaa ko bimani ko ok ami kettima vas-y
jimmi gudil fof anda nano kala bi ko en wodi ɓe tuusa ha min mi haala ɗum kala karte wonno toon ɗum ko mi ha ɗum saari tawta ko mbaɗi polo kam sango sise ene andi ko suwata ɗon carte eyyi bani a faami ko mbimami ko ɗum ɓe bacco jooɗoɗo o haala daaro so wi taw tawa carte toon kala gonɗo e hôpital he ene suusi gonga ene miijo janggo ene maaya ene andi tabal carte wonno diren croix rouge non nder galle ko ɗon taw kay mbaɗa carte ay das ay neɗɗo sene haala yo haala gonga wonno ko nder galle docteur ta ayi ala kono biyalamaɗi ay gono an woni ha sa gonga yano lagi an woni ha sa gonga par ce que probléme ma das yo yangi nekk ci hôpital bi mais ayi wayni a yiɗa développement hôpital non j'ai sans parle de dépôt de l'hôpital joni das an ko yaltinma nder hôpital e das non defantanga ay non defantanga non gis nga ay non haala so haala wa waxal ba pare ay non non defantanga waxal ba pare defantanga ay haala so haala ma yo nan ne celuga gis nga quand on critique on critique dans le côté positif min daso ɓuran kam suusde wadde critiquer man j'ai critiqué da hettan devant le préfet man j'ai critiqué témoignage devant Samba Guissé docteur Kabano wona ɗo minen ɗum min mbaddi nder bureau makko e sa famille mais wona hunde fof haalte wimo saabu nde woppata hoore mum noon ko wet xam so bopp mais wona hunde fof haalte neɗɗo kala haala haalde hakkude ma Allah sibire ma e tamalle ma goyne fof eɗen maaya neɗɗo so maayi a futo ko junggo mum ñaamo mais kala ko kalta il faut pas mettre en mal à la population devant les gens qui sont devant les téléspectateurs ñu leen di seetaan ñuy dénigrer di def da ko subul noonu mais am na yeneen gam yi nga xam ne dañuy dugg buñ duggee si gam boobu das du wax so ɗum o haali ɗum yom daro ko saɓɓane men noon barke Malick Sy no wona caaxaan voilà merci Elie allo oui allo bisimilla salamualeykum maaleykum salam no mbaɗon ɗum celli oui a salminama jakom ɗon jam tan inde ma e to noddata liggeyay inde ma e to nodda ko beka e mbitemi wa Bekay bisimilla mi salmina onon jooɗi ɓe plateau ɗo fof oui amin calmima no feewi Bekay oɗon ko yewtude oɗon kaala guɗir fof no heɗo on jiɗum kadi kalɗon ko kalɗinoɓe happi heɗi mbawon hande famodiron quoi voilà Bekay merci effectivement koɓe kalde négligence ko no wuuri e hôpital he ko gonga no wuuri min mbiɗa wawi seeɗɗade min hoora min meeɗi nawde ɓinguel amin ɗi jaari ñam debbo waɗa liggi ɗi Ousmane sankiɗo o min nayi mo ha hôpital omo faɗɗi e juuɗe amen min jeeyi min nani min tawan ɗon jaari wiyama yatti ko kanko mootino so min ƴumi jaa docteur Bosso min ndef min jeehi min noddini pour a ƴeew cuhliji o wi min kanko o montani ko jaayi muɗi mi sikki so docteur woni e nder hôpital woodi jantuɓe woto heeɗi to ɗiɗo paɗɗiɗo ko ɗitanno mi namdon ko urgence walla wona urgence ah cokkum ko urgence de walla Elie mais sa wi docteur garɗi ana montani ana itti hoore ma e docteur ana fotani montude aduna no huɓɓini de normalement ene on ɗiɗo ko ɗon o mayiri eral ay ngo ɓe mbiyi ɓe daari mbaɗeno ko prévision ɗo prévision ana ɗum gatti galle subaka noon nenam ani tawi ko ɓiɗɗo ne maayi ko kalami ɗo ko hokki Ousmane Diallo kanko woni manga no woodi Bekay ene woodi Bekay eɗen kaala haala développement sen ndewi haata gonga sane gonga tan taba so tawi noon ko yewtere adda men pour eɗen kaala goɗɗum goɗɗum eɗen kaala ko wona ala hen garani koɗo mbaɗa émission o quoi merci commissaire kaldiren saabu Allah e nelami kaldir gonga saabu Allah e nelami merci Bekay merci dafal naa Elie non xaaral xam nga man ñun ñooy def débat ñuy woote dañ leen di déglu ñu xam li ñuy wax ba pare après ñu mun leen tontu mais su fekkente ne dañuy wax ñu ciy tontu kon duñ dem ñu jël ko nekk ci ligne bi d'abord allo. assalamualeykum. maaleykum salaam. mi salminama on juurama on jettama. a salminama juurama yettama so noddata indema. mi ko Goudiry noon dami ko ceerno Amadou Guiya sawu leegal élevage. bisimilla ma. weltanade on tan miɗo daaro mi hetto on. bisan saw kala ko haala e hôpital Goudiry. koɓe kaali koko ɓuuri ɗumen bonde.
min mi nawi toon mbiyam ñande julde wiya ko docteur ɓe ngala ɗon garduɗo nena mesande joni amoy mi woni toon ha fadde heeruji tati gartirin ɗo gudi ga gallam eyyi kala hande mo tella nawete ko baɗam eyyi kala ko wiya hôpital Goudiri kay ɗum ɓuuri ɗon bonde ceerno heddi kono ko kanton ko yo Allah wallu amin ono suka dariɓe hen ɓe ko yo Allah wallu en kadi ko ɗum ɗo ɗum ko yo Allah itten hen oɗo musiba tan ha wonta musiba Allah won tan moƴƴo amin eɗum tan ñaaga hen Allah amin on yo Allah juutno balɗe moƴƴude battane amin eyyi kala Allah ittanen ɗum ɗo kadi amin wattane hendu moƴƴudu amin ha jitten ɗum ɗo amin eyyi on calminama on juurama on jettama merci min beltima ndese machallah merci voilà léegi kii secrétaire léegi dañuy jox kaddu gi Forum Civil rek moom tamit mu am lu mu ci wax tuuti ci wàllu dama bëggoon synthèse tuuti rek waaw ci débat bi sant bi waa ci ñu dem débat bi yàgg na trop quoi waaw ñu dem surtout gars yi woote effectivement gis nga boo ne fait tout est parfait xam nga sànq dem foofu laa njëkkee ko ngir ñii de problème mu jigi den ɗo ene heewi e Sénégal to woodi te effectivement il faut yimɓe darta damal